beneen bi ci tegu sa tat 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 est-ce que xam nga ne Mamadou Lamine Diawo boolewuñ ko déedéet Mamadou Lamine Diawo ba nu reyee Aziz ba yóbbu téléphone yi moom lañ joxoon téléphone yi mu yóbbu ko Touba dof bi ab dof dana gàdduy téléphone dañ ko localiser ci téléphone yi jàpp ko kenn boolewu ko téléphone yi mu yoroon nañ ko jàppe moo gën a wéré di ñëpp ab dof lu muy doyee téléphone yow wéroo yaa ngi say kayitu dof di faju sa baay ngi jooy sa yaay di jooy ne wéroo doo reykatu nit ngay gàdduy téléphone wuti Touba looy wuti Touba mais Aziz dañ ko complot bu metti gars yi rey ko rey bu ñaaw togg lépp ba mu ñor jaarale ko ci ay jigéen dama yàlla moytul jigéen barki alxuraanu karim jigéen ñee ubbi ñoo sone ñoom la Aziz ubbil jigéen ñee doon wax te Nabou Leye mii bokk na ci njëkk a yuuxu ba nit ñi diggee li tax nga bàyyi ba ma dem nga def lii Aziz yàq nga sama àdduna bàyyi ba ma walla gannaaw nga def lii Aziz léegi nag wax ji dafa am dégg-dégg la laaj maanaam Nabou ba mu déggee ba mu duggee gis Aziz dee dafa yuuxu mu ne ay waay lan moo tax nga bàyyi ba ma dem nga def lii Aziz nga bàyyi ba ma dee nga def ko lii sama gannaaw wax jee am dégg-dégg ku dul nandite mënoo bokk foofu laa yem li ci des ma bàyyi ko ci police da ngeen a nandul duma leen wax de damay noppi rek waaw wax ji moo am dégg-dégg dafa sori nag dégg-dégg bee sori duma waxaat foofu laay yem duma waxaat de da ngeen may yóbbu tey li ma leen may nii de sax génn Aziz beeg Nabou Leye bi sax xamu leen ko woon li ma leen may nii rek dafa ëpp tey sama yaram dafa xaw a tàng quoi léegi nag mais ñële moom mënuma cee wax ndax dañoo génn àdduna mais kon dinaa leen leeralal yu bari ci diggante Aziz ak Wally mais am na loo xam ne nii kenn mënu koo wax am na loo xam ne wax dëgg yàlla man duma ko wax ci nit ku génn àdduna am na yoo xam ne tamit duma ko leeral ci nit ku génn àdduna waaw mais maanaam affaire bi daal jaxasoo na de tey leen rek yéen tey leen rek ngeen dal feeg leen di incha allah war a bii carte gi dina leer parce que man mii bu ma dee ñammi nii mel na ku rof poobar ci tuun dinaa dof lu nag ba toj kaasi naa noppi rek dal léegi nag gars yi dinaa leen jël yéen ñëpp tey leen rek soxna Nabou Leye Nabou yàlla nga delluwaat sa kër ak jàmm fii de kenn waxul yow yaa rey léegi nag waa ji ngeen di tuumaal borom sikkin bii naan moo rey Aziz ku ne di ko dugal baalu leen ko ak kii xamul sax fu ni màggalee musa tegul tànkam Tuuba kii boo ko xoolee kanamam gii xam naa isbu la wala taalibe baay yooyu gisoo ni mu solo mën na doon murit tamit mais musa dem Tuuba tooñ ngeen ko de woo na ma téléphone fu ne ne ma nit ñaa ngi may naan maa rey Aziz xaaral moo ko téléphone ndax naa ko jot nit ku musa dem Tuuba ngeen ne moo rey Aziz yéen a dëgër fit dee leen déglu Adamo di déglu ay information nekk leen ay nit
waaw xaaral ma woo waa ji ngeen naan moo rey Aziz yéen a mën a tooñ. ki naan moo rey Aziz anam ay waay gars yi dee leen jéggalu waay ñi ngeen di tooñ waay tooñ baaxul. waaw yéen fekk nit gu ne xujjóoral taxaw rek def mustaasam rek nga ne mooy Mamadou Lamine Diawo wuti fotom taf bàyyi leen tooñ. salaamaaleykum sëriñ bi. allo waaw boss naa def. maa ngi ziar. boss maa ngi si jàmm. léegi ñëpp a ngi lay déglu ndax maa taf sa photo bi fii ndax dañ ne yow yaa rey Mamadou Lamine Diawo ñëpp di ko taf comme que 25000 personnes ñooy seetaan moo wax leen ne leen mosoo dem Touba demoo Touba bokk màggali woo woon. waaw xaaral kooku sama kii la sama jar mu ngi ñëw sama jarbaat la. jox ma sa jarbaat bi Mamadou anamu. waaw mu ngi ñëw ne quitte pas Adamo. baax na. Jaw am coupé kii boobu am sa waay def moom moo la woo nii waaw fu nekk di wax nii sax allo. waaw nu mu demee. ça va tranquille. ça va maa ngi nii maa affiché woon sa photo bi ci ginnaaw ndax dama doon xamal Sénégalais yi ne leen ñu bàyyi la ndax yow rëyoo kenn te demoo Touba. ah d'accord oui dëgg la. noo jàngatee situation bi bari ñëwee da nga gis photo yi ñu kaftiire ko yónnee la ko wala. nu ma jàngatee situation bi. waaw non c'est compliqué en tout cas c'est compliqué de parce que man sama xarit yi ku nekk may woo fu ne ah gars yi may appel de partout ay voilà nu kaa bi demee wak loo def ak ku ne di ma woo ku ne dama woo fu ne ma ne leen non du man du teg ma si dara ma ne leen lii affaire yi ñoo viral rek mais ça n'a rien à voir ak man. mais gan yab lan la mën a yab yow ba jël la ne la yaa xool la ak nit ñi ni ñu bëree ñëpp nekk fi ñu tànn la yow teg la fii naan la yaa rey kii. waaw mooy li ma wax rek comme Mamadou Lamine Diawo tur bi nekk na lu raar peut-être man ma bokk si ñu ko tudd. yow noonu ko tudd waaw looloo la rey yow tur baa la rey. lay yéen a boo demee dañ doon chargé dañ doon xool ci TikTok bi rek ba mu yàgg ñu gis la. non sama TikTok sax nekkul loolu moo si nekk sama tur newul ci newul benn réseau social du TikTok du Facebook du WhatsApp maanaam peut-être ñu ma jàngal loolu xam ma nekkul ne sa am noonu moo jël sa photo rek bëgg ñu taxal la. merci loolu ma sama benn frère wax keneen di ko gis loolu la ma wax donc man dafa am bàyyi doomu jàmmoor yi ngeen di affiché mbaaya bu dee yaa may bàyyil doomu jàmmoor yi ngeen di affiché mbaaya du affiché kenn dama koy tooñ rek. voilà c'est ça quoi. voilà loolu la mais bon en tout cas fiw na ku nañ ci wax Adamo dugal na la ñëpp ak may woo ma ne leen bon dinañ ko régler jël nañ ci ay précautions quoi dinañ ko régler incha allah. léegi nag 25000 personnes sénégalais ñooy seetaan. live bu mel nii moom amul fenn àdduna bi yëpp xam ne na rëyu kenn ku la affiché te ñu ne ko dul kan la. waaw incha allah na gën a yaatu rek comme BSN di ngeen njëkkoon def gars yi ko enregistré nañ ko tas ko. voilà léegi de toutes les façons na gën a yaatu rek ñëpp xam ne. yaatu na non yow rëyoo dina yaatu moom kay dina mel ne mbabal yow kay boo tëddee nelawal. incha allah jërëjëf rëyoo kenn na gën a yaatu. kii de la ma kilifa is bu yooyu la de na gën a yaatu na bu yàgg rëyoo kenn gars yi ñu bàyyi photo yi ni affiché waay.